ma ne patriote yi seen bakkan yi fonk leen ko ñun ku ñu yëpp ñun la neex ku ñu yëpp ñun la neex Pikine dama dëkk Pikine parce que déjà déclaré non grata Diaz elle est déclarée non grata à Pikine dafa campagne sama yàlla may wax ni gis Sénégal gii dañoo xeex dañ ñu méttee pour que tey ñu jot ci avant ñoo jot ci réew mi avant ñu fay jëlee Macky Sall ay bakkan yu bari dañoo rot ñu bëree bay tëdd ci kase bi at ñaari at ñii ñàkk seen liggéey ñii exilé ñii jaare fan laago ñii seen say tas ñii génnee feebar Sénégal du ko caaxaanee nous on a l'obligation de construire ce pays on a l'obligation de tabax Sénégal di Diaz moo ñu ko yàqal tabax Sénégal obligation la force la di Diomaye Faye tabax Sénégal force la di Ousmane Sonko tabax Sénégal force la di ñii di Diaz moo ñu ko yàqal dañ mënal leen gën mu toog mu ngi ko sama frère nag xam naa fu mu wootee parce que li ñuy wax mooy le sang a trop coulé dans ce pays le sang des patriotes a trop coulé dans ce pays boo leen gisee ñuy continuer di ñu attaquer ba léegi c'est parce qu'on a appelé à la rupture te li ñuy wax ñun du ay waxi kese tey président Ousmane Sonko mënoon na taxaw ne man maay premier ministre sama caravane PIP moo koy sécuriser wala GIGN wala les forces de défense et de sécurité mais defu ko ndaxte patriote yi la ci wóolu ñoom la ci wóolu ñu mu doon ànd ak démb ak barki démb la ci wóolu te nag rupture bi ñu woote ñun dañ ko gëm waaye nag rupture du anarchie il faut que les opposants yi nekk fii xam ne Sénégalais yi joxatuñ leen bopp nawlootuñu leen il faut qu'ils sachent raison garder ndaxte lii kenn amu ko ci Sénégal bi ku dul Pastef bu ñu woowee ci xam-xam ñoo leen ëpp xam-xam bu ñu woowee ci xam-xam ñu duma leen ci xam-xam bu ñu woowee ci mobilisation ñu duma leen ci mobilisation xajuñu seen kaw nañ ñu moytu trop c'est trop ils n'ont qu'à arrêter sinon bu ñu dépassé limite lu leen dal bu kenn wax Sénégal nag am na ay naafeq yu bari
xamuñu ku tooñ ku fayu la ñu xam xamuñu ku tooñ ku fayu la ñu xam ña ci ñëpp wax ñun jàmm la ñu bëgg te jàmm sax inshallah mooy am ci réew mi ndaxte ku fi bëggul def jàmm yow la ñuy seppi sànni bële loolu mooy wax réew mi dinañ ko defar ci nii mbaa ci naa élection législative le 17 bi ñuy bañ a dem duma yi ñuy bañ sénégalais yi gis ko dinañ ko gis bu soobee yàlla dinañu campagne yàggali ko parce que ñu ngi ci dernière ligne droite dinañu yàggali dernière ligne droite 150 députés yi ñu bëgg sénégalais yi dinañ ñu ko jox bu soobee yàlla bu ñu ko joxee ñu tàmbale dérouler suñu projet pour un Sénégal souverain juste et prospère bandi yi nekk ci réew mi ñu jël leen ñuus leen ci kaso jërë ngeen def gaay jërë ngeen def ma ne balaa moo ñëw ci bas bi jaar dama ne néew bi bu leen xool waxuma laa leen ne bu leen xool tey da leen ndem tal leen ndem dama ne Sénégal ñun la néew bi bu leen xool ngeen tey leen ndem na commencé rek mu xool ñu ngi leen di gërëm di leen sant salaamaaleykum wa rahmatullah